wal mukhalifi ak aji wuute fil furuhi ca bànqaas ya ba tey dana dagan ki nga xam ne da ngeen a wuute ci ay bànqaas ngeen jiitante ku nekk jiite sa morom loolu l'islam nangu na ko voilà par exemple kii dafa nekk ci masab Malik kee nekk ci masabu Shafi wala kii nekk dégg nga maanaam ab xaadir kii nekk ab murit wala kii nekk dégg nga ab ibaadu kii nekk ab tijaan ñooñu voilà mën nañoo jiitante ku nekk mën naa jiite sa morom loolu amul problème waaw yooyu moom ñun ñoo jàngul rek wala ñoo kiiwul waaye voilà yoo xam dañu wuute ci ay bànqaas nii rek mais parce que liy farata moom wuute wuñ ci voilà kon kooku ku jiite baax na voilà ki nekk ci masab Malik mën na jiite ki nekk Saafi ki nekk Saafi yi mën na jiite ki nekk ci masab Ahmad dégg nga tijaan bi mën na jiite murit bi mën na jiite ibaadu du problème. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nuyuwaat leen siyaar leen bu baax a baax kon ñi ngi nekkoon ci Ashmawi tolloon ci buntu fi muy jàngale wàllu imaam wàllu jiite ñu tàmbale woon ko nag ba mu yegsi woon ci ñi nga xam ne danañ sib seenu jiite mu limoon ca ñett ba ñeent kon loolu yooye lay continuer bu ko defee incha allah képp koo xam ne mi ñuy doog a jot ci njàngale mi nga abonné aimé te di ko partagé muy yaatu dana ci am solo mu ne wa yukrahu def na sib lil xasi yi ñeel aji tàpp nee na danañ sib ci ilimaan boo xam ne xasi la alxasi mooy koo xam ne dañ ko tàpp nga xam ne duutu mën a jaxasoo ak jigéen kooku danañ ko sib maanaam sax du luñ ko tere nga xam ne wuru koo def du lu xaraam daal mais luñ sib la gënut daal taamuwuñ ko parce que ilimaan dañu bëgg lam ne woon wa yustahabu salaamatul a'daa'i lil imaami waaw loolu mooy tënk bi mooy imaam dañu bëgg kenn du am lenn lu mu koy sikke dégg bis bu nit mënee jaar ci benn point sikki ko rek bu boobaa loolu duutu gën te xam nga ilimaan bi bu dee dañ ko tàpp loolu bu ko nit ñi xamee dégg nga voilà lislaam dafa xaw a kiiral voilà wal aqla fi ak imaam buy aji imaam bu xaraful aat la ko wolof di wax ku aat mooy koo xam ne al aqton la koo xam ne xarafut dafa xarafut imaam boo xam ne xarafut ba tey kooku rafetlu wuñ ko muy jiite waaw rafetlu wuñ ko déedéet wal ma'buuni ak imaam bu ñu dagg sàkkaraam ku ñu dog sàkkaraam dégg nga xam naa du so rek lu ñuy wax al majbuub ba tey kooku nga xam ne am na ab sawukaay sax mais sawukaay bi dafa am dañ ko dagg daal dafa dagg tey yooyu day sikk yoo xam ne bu nekkee ci imaam bi bu ko nit ñi xamee mën naa am imaam bi kat xarafut wala ñu naan kat suñ imaam bi kat dégg nga maam di ko sikkal daal waaw te it yii day wane ne góor dëgg nga te xam nga léegi imaam sartoon na ca mu nekk góor waaw mu nekk góor léegi kon yii nii nga mën a jaxasoog jigéen loolu dafa bokk ci liy firi ne liy gën a won ne yow muy góor nga waaw te yii yëpp bu la ci dal daanaka jaxasoog jigéen du la yomb ak doonte bu dee al aqlaf moom kooku mën naa jaxasoog jigéen waaw aqlaf mooy koo xam ne mu xarafut kooku ba tey mën na jaxasoo kon yooyu moom dañ ko sipp wa majhulil xaali ak ku ñu réere mbir mooy imaam boo ko xam ne ñi muy jiite xamuñ ko
ba tey boobu duñ ko rafetlu imaam boo xam ne ñi ngay jiite dañ naan kii kana waaw déedéet day imaam dañuy bëgg ñi ngay jiite ñu xam la waaw mën ngaa nekk kuñ xam waaw koo xam ne siiw nga waaye yow fi ngay jiitee fi nga ñëw bëgg fee jiite kenn xamu la déedéet dañuy bëgg yow fi nga ñëw di fa jiitee nga nekk fa kuñ xam waaw nga nekk fa kuñ xam mais rafetlu wuñ ab jàmbur jóge fële rek ab doxandéem rek ñu daat koy def ñu daat koy jiital déedéet ñu bëgg mu nekk kuñ xam wa wala di zina ak doomi njaalo ba tey it rafetlu wuñ ñu di ko def imaam ratib loolu dana ko leeral sax ñoom ñëpp ñooy bokk ci loolu ak doomi njaalo parce que it xëy na doomi njaalo dara nekku ci waaye nit ñi di nga niñ lay xoolee imaam bi kat doomi njaalo la de naan duñ may imaam dara wala abdi akub jaam jaam ab jaam koo xam ne nekkoo as gor kooku nag moom amatul jaam moom amatul wala kon bareetul jaam ba tey it luñ la mën a ayibaale la suñ jaam suñ imaam bi ab jaam la kon yooyu yëpp dañ koy sipp ñu nekk imaam fil faridati ci jullik farata danañ sib nag an yakuna mu nekk imaam raatiban wala ci toftale maanaam imaam raatib bi xilaafil naafilati ci wuuteeg naafila fa innaha naka moom laa tukrahu def ko sib bi waaxidin ci kenn minhum ci ñoom maanaam ñii nii danañ sib seenu jiite waaye ñu jiite farata ba pare nekk imaam raatib ñu def leen imaam raatib lañuy bañ maanaam imaam boo xam ne moom toujours moo ñuy jiite julli juróom yi wala li ëpp ci julli yi ñu def leen imaam boobu loolu la ñuy bañ mais bu dee koo xam ne par exemple tey dañoo ñëw rek imaam absent ñu ne ñu jàllale la ne la julli nga jiite ñu dem loolu amut problème mais ana suñ imaam bi ça veut dire que kon yow lañ fal imaam ñu ne imaam bi kat doomi njaalo la loolu la ñuy sib waaw bokkut ak koo xam ne moom dangaa ñëw nii rek dégg nga situation tax nga jiite voilà boo pare nga amul problème kooku moom amul problème wala ci naafila wala muy julli nga di julli naafila ba tey it amul problème bu waaw kenn du ko sib du kenn ci yii nag mu la waxoon waaw kenn du ko sib ci kenn kon bu dee naafila la kenn du ko sib bu dee farata la it lañ koy sib te day fekk ñu bëgg ko def imaam ratib bu waa lañ koy sib voilà kon loolu la saraa bi nekk di leeroon noonu rek ci wa tajuuzu dana dagan imaamatul ama jiiteeg aji gumba waaw loolu dara nekk ci koo xam ne ay bëtam gisut kooku dagan na moo jiite waaw dara nekk ci bu dee jàng na rek baax na wal muxaalifi ak aji wuute fil furuuxi ca bànqaas ya koo xam ne da ngeen di wuute ci bànqaas yi mooy par exemple ci mazhab yi maanaam kii dafa nekk mazhab Malik man ma nekk mazhab Ahmad ibn Hanbal wala mu nekk mazhab Shafi man ma nekk mazhab Abu Hanifa voilà dañoo wuute ay mazhab voilà wala kii dafa nekk Tijaan ki nekk Murit dégg wute nañ ci ay front parce que tijaan bi buy tàmbali day tàmbali fatiha da koy tàmbali ak bismillahi rahmaani rahim murid bi da koy tàmbali ak alhamdulillahi rabbil alamin wute nañ mais teewul ñu ku nekk mën na jiite moroomam waaw wala kii ab ibaadu la dégg nga kii ab wahabi la wala salafi la waaw maanaam ku nekk mën na jiite moroomam parce que ñooñu li leen wuutale ay bànqaas rek la ko mën nga sax ne ay détails la quoi moo tax kii day ñëw di def xabdu day aj ay loxo nga ne ko doo fi jiite daa déedéet
wala kii dafa ñëw di wàccee ay loxoom def irsaal nga ne ko doo fi jiite déedéet yooyu du problème waaw ku nekk mën na jiite moroomam man mën ngeen a jiitante yéen ñi nga xam da ngeen a wuute ci ay bànqaas parce que yéen jiitu lii farata moom wuutewu leen ci yow ibaadu beeg murid beeg xaadir beeg tiijaan beeg dégg nga ki nekk ci masab Malik ak ki nekk ci masab Abu Hanifa ak ku mu ci mën di doon nangu nga ne kàbbar arbal farata la nangu nga ko nangu nga ne faatiha farata la nangu nga ne ruko farata la nangu nga ne sujjóot farata la nangu nga ne asalaamaaleykum farata la nangu nga ne suba ñaari rakka la tisbaar ñeenti rakka la tàkkusaan ñeenti rakka la timis ñetti rakka la gee ñeenti rakka la loolu yéen ñëpp ko bokk loolu mooy li mënti ñàkk amma kee day yëkkati loxoom kii day wàcce ay loxoom kii day tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim kii day tàmbalee alhamdulillaahi rabbil aalamiin dégg kii waaw détail yooyu yéen a ma ko gën a xam voilà jotuma di ci dugg déedéet yooyu amul problème déedéet yooyu ku nekk mën na jiite moroom voilà xaadir bi mën na jiite murid bi mën na jiite tiijaan bi dégg nga ibaadu bi mën na jiite murid mën na jiite ibaadu bi yooyu daal du problème moo tax mu ne wal mu xaalifi ak aji wuute fil furuuhi ci bànqaas yi fii nag mat naa taxaw mat nay leeral ñu di ko xam waaw mais malheureusement Sénégal ñu jàng luñ leen jiital waaw xam nga la bàyyi ili waxoon ne dañ may fal ilimaan wala ma wekk samay palanteer waaw maa fi def palanteer yi léegi dañ may fal ilimaan wala ma nga xam ne yow far force dañ lay fay ilimaan yow moo xam jàng moo xam jàngoo parce que bu ñu la filu ilimaan nga wekk say palanteer voilà loolu mooy problème wal inni ak tuunga la ko war a di wax mooy koo xam ne góor goo xam ne mënta jaxasoo ak jigéen parce que ab sawukaayam dafa gàtt ba mënta jaxasoo ak jigéen maanaam li ñuy wax al intisaab maanaam sawukaay bu taxaw loolu daf ko jafe kooku ba tey nee na gannaaw ba gàtt rek moom tiiwul nga mën a sëy daal waaw ba tey nee na loolu garaawul amul benn problème waaw parce que nit ab sawukaay yi moom maanaam suñu borom moo ko bind tollale wu leen dégg nga moom daal lañ cay bañ mooy mu gàtt maanaam mu tar daal mu nekk gàttaay boo xam ne moom jégg na day loolu daal la ñuy bañ wal mujazzami ak ku ñu gaanaal illaa an yastadda ndara bu dafa tar juzaamuhu gaanaam ga wa yadru muy lor bi man ca kanam xam ne xalfahu nekk ci gannaawam kon bu fay naxaa def na ko sori xam wala si ñoom koo xam dafa gaana dafa am feebaru gaana wala siti muy am góom yu demee noonu ba tey bu dee ni nekkul lu garaaw lool lu fés lool ba tey garaawut waaye nag bu dee dafa nekk lu fés nag lu garaaw moom bu boobaa nga xam ne ku nekk ak moom sax mën nga caa loroo bu boobaa nag kenn du ko defati ilimaan waaw boobaa moom mu sori jàkka ji sax day daal di gën wa yajuuzu dana dagan uluwul maamuumi kawek maamuum ala imaamihi ca imaamam walaw bi sathin ak donte ci terrasse la nee na dagan na maamuum fam taxaw gën a yëkkatiku fa ilimaan taxaw nee na loolu dagan na donte ab terrasse la sax nga xam ni maamuum day nekk ca kaw ilimaan nekk ci suuf xam nga loolu xam nga kon bu boobaa lam la gën a kawee lam la gën a yëkkatiku bari na dégg nga wala comme suñ lu mel ne jumaa yu mag yi niñ koy liggéey nga xam day am escalier yi nga yéeg ki nga xam ne yéegul ci escalier yi nekk ci suuf mu nekk maamum waaw wala jumaa yi nga xam ne it day am escalier yi daal di amaat terrasse ci kaw ki nekk maamum moom fu ko neexee mën na jullee daal mën na jullee ci kaw lu mu kawe baax na mën na jullee ci suuf lu mu suufi baax na waaw même jàkka ji bu amoon souterrain moom bu ko neexee dugg fa amul problème waaw moom mën na jullee ci kaw mën na jullee ci suuf waaye nag ilimaan moom ci suuf rek la mën a jullee
waaw fi nga xam ne fi lañ rëdd ne mu fii mooy jàkka ji moom bu waa ilimaan foofa rek la mën a jullee ca suuf fa minbar ba nekk ca suuf foofa rek la mën a jullee te foofa it loolu sax yëggu ci moom lay leeral nii mais fi mu toll mooy ko imaamum daal mooy ki nga xam ne moom dañ ko jiite dafa ñëw rek moom war a julli si sa ilimaan jiite la kooku yow moom fu la neex mën nga taxaw yaa xam voilà bu neex nga taxaw ci gannaaw bu la neex nga taxaw ci kanamu ilimaan bu la neex nga taxaw ca kaw ilimaan loolu amul benn problème waaw yëkkatiku ga ngay gën a yëkkatiku ilimaan loola dara nekku ci amul problème waaye nag walaay joosu du dagan lil imaam yi ñeel imaam al ulu kawe ala maamumihi ci maamoom illa bi shay'in dara ca dara la al yasiiri lay aji néew kas sibri min nekk sibri wa naxwi aju nuróog ma waaye nag bu dee yow ilimaan sa ñoo gën a yëkkatiku nag sa maamoom maanaam fa ngay taxaw wërta gën a kawe fa maamoom di taxaw déedéet fi mu doon yenn saa ngi gis jàkk yoo xam ne dañuy dem ba ci minbar bi ñu teg ñu ko xaw ko yëkkati loolu lu mat di moytandiku la waaw dafa war a maase jàkka ji fi imaam taxaw ak fi maamoom yi taxaw dafa war a maase wala sax bu mënta ñàkk fi ilimaan nekk taxaw na gën a suufe waaye fi ilimaan nekk warta gën a yëkkatiku fi maamoom nekk loolu kenn du ko may ndax yow li ñu la jox ci daara ja doy na sëkk muy nekk ilimaan boo ci bëggee gën a yëkkatiku ba bëggee dolli ko nee nu yëkkatiku day doy war moo tax nee na mën naa sax gën a yëkkatiku de waaye bu boobaa lu néew lañ cay maye mooy sibre mooy boo tàllaloon sa diggante ñaari baaraam yi baaraam bi ak bii comme nga xam ne daanaka lu toll ni big bii daal ngay wax waaw lu toll ni big bii ilimaan bu ko waru koo gën a kawe maamu fa mu nekk fa mu taxaw waru koo gën a yëkkatiku bu ko gën a yëkkatiku rek bu boobaa julli ko baax moo tax loolu mat naa bàyyi xel wa in xasada neem jublu na daa coupé wa in xasada neem jublu na al imaamu ilimaan awil maamoom yi wala maamoom bi uluwihi ci ak kaweem mooy ak yëkkatikoom alkibra rëy kon batalat yàqu na salaatu ak julleem maanaam ilimaan moom kenn mëyu ko fa mu jullee mu gën a yëkkati ko maa moom lu toll ne sibre maanaam daal lu ko yées waaw lu toll nii garaaw mais bu xasee toll ne ab sibre wala mu ëpp ko rek boobaa kenn du ko may léegi nag bu dee ilimaan fa mu nekk dafa gën a kawe tuuti fa maamum nekk par exemple ñu tegal ko ay sijaada tegale ko ba mu kawe wala maamum fa mu nekk it gën a kawe ilimaan te mu jublu ca ak rëy waaw man rëy laa ko ngand laa man daal duma ko tuuti dégg nga bu ma ñëwee damay yéeg ca kaw bu dee loolu nga ci jublu ba boobaa batalat yàqu na salaatu ak julleem moo xam ilimaan la moo xam maamum la képp ku ci jublu ak rëy ci yëkkatiku gi nga yëkkatiku bu boobaa sa julli yàqu na ak donte nag wax nañ la liñ maye ci ak yëkkatiku ci kenn ku ne ci ñoom ñaar ilimaan wax nañ la liñ ko may ci lu yëkkatiku maamum wax nañ la liñ ko may ci lu yëkkatiku kooku moom lu mu yëkkatiku amul problème bu ci jubluwut ak rëy rek amul problème mais bu ci jublu ak rëy maanaam ak julleem yàqu na ilimaan lu mu yëkkatiku lu tuuti lañ ko ci may te lu tuuti loolee bu ca jubloo ak rëy ak julleem yàqu na yaakaar naa li ma bëgg a wax dégg nañ ko waaw moo xam ilimaan la moo xam maamum la am na wuute nag ñoom ñaar bu dee ilimaan moo jublu ci yëkkati bi mu yëkkati ko moo ci jublu ak rëy waaye kim jiite moom yëkkati ko gi mu yëkkati ko par exemple
ilimaan bi fi mu nekk yëkkatiku na maamum bi fi mu nekk yëkkatiku na waaye ilimaan bi moom fi mu nekk yëkkatiku gi mu yëkkatiku lu tuuti lañ ko ci mayoon sax nag waaye lu tuuti loolee mu yëkkatiku da caa jublu ak rëy bu boobaa kon ilimaan ba julleem day yàqu te même maamum ba ak julleem day yàquwaale ak julleem day yàquwaale maanaam loolu mooy conséquence bi waaye nag bu doon yow maamum bi fi nga nekk yow yaa ci jublu ak rëy mais ilimaan fa mu nekk jubluwu ci ak rëy bu boobaa yow kese la sa jublu julleem di yàqu wa min suruutil maamum yi bokk na ci sarti maamum an yanwee mu yéene al iqtidaa roy bi imaamihi ci imaamam nee na bokk na ci sarti maamum nga yéene roy ci sa ilimaan boo ñëwee di julli da ngay yéene roy ci ilimaan bi nga xam ne moo lay jiite loolu bokkoon na sax ci farata yi nga xam ne boo demee ci tasawudu sixaar sëriñ daf ko bind daf ko boole woon ci farata yi waaw mooy yow maamum yow boo ñëwee di julli na nga yéene roy ci ilimaan wala yustaratu defut sàrt nag fii xaqil imaam ci ak imaam an yanwee mu yéene al imaamata jiite illa fi arbai masaila ndara ci ñeenti masala nee na nag ilimaan moom kenn du ne ko da ngay sàrt yow ne damay maanaam kenn du ko sàrtal ne ko da ngay yéene daal jiite maanaam jiite gi nga jiite yow xam nga maamum yow yaa mooy kiñ jiite ilimaan mooy ki jiite maamoom yow dañ ne la dangaa war a yéenee roy ci ilimaan sart la ci yow mënta ñàkk mais nag ilimaan bi kenn du ne ko da ngay yéenee jiite maamoom yi déedéet waaw ilimaan kenn du ne ko da ngay yéenee jiite ilimaan jiite maamoom parce que boo ne woon ilimaan kat da ngay yéenee jiite maamam yi léegi yow boo yéenee jiite ñi sa gannaaw nga yéene ko ba nga jullee ba ci biir am ku ñëw dugg ci biir julli xam nga léegi xam kooku yéene waale ko woon yooyu lañuy kii moo tax ilimaan moom jërul muy yéene maanaam jiite gi muy jiite loolu jërul mu di ko yéene waaye yow mi ñëw di topp ci moom mën ngaa yéene roy ci moom nee na lu dul ci ñeenti masala daal foofa ilimaan moom mën na faa yéene jiite fii salaatu jumuati ci jullik ajjuma ba ci njëkk nee na mooy jullik ajjuma ilimaan mën naa yéene jiite ajjuma ci wa salaatul jamhi ak jullik boole mooy julli koo xam ne dañuy boole timis ak gee wala julli koo xam ne dañuy boole tisbaar ak takkusaan waaw lu mel ne tey dafay taw dégg nga taw bi kat dégg nga maam ànd naag ban bi nangam léegi mën nañoo julli timis teg ca gee boole leen salaat jullik boole kooku ilimaan bu dee moo koy jiite daf koy yéenee wa salaatul xawfi ak jullik ragal de jullik ragal mooy bu dee ne dañoo nekk ci toolu xare bi di xare waaw loolu boo demee ci téere yi ci kanam danañ ko jàngale yaakaar naa ko mel ne risaala jàngale na ko mooy jullik ragal naka lañ koy jullee saraa bi sax mu ngi koy leeral ne la ci kaw ku mën a liir ba tey ilimaan danañ ca taamu yéeneem dégg nga wa salaatul istixlaafi ak jullik wuutal dégg nga salaatul istixlaaf mooy maanaam ilimaan dafa dem ba am ngànt wuutal kaneen yow mi ñëw di ñu wuutal la da nga yéene jiite gi waaw mooy ilimaan dafa am ngànt léegi ilimaan bu amee ngànt ndax dañuy dagg julli gi déedéet ilimaan day moom mooy génn ko defee ñu roof kaneen kooku nag di ñëw di mooy mottali julli gi mooy nekk ilimaan dégg nga nee na ñeent yooyu moom danañ ca taamu danañ ca sart ilimaan yéene jiite gi
muy jullik ajjuma ak jullik boole dégg nga ak jullik ragal ak jullik wuutal maanaam julli gi du jullik xóotal sax mais mooy ni ma ko leerale léegi rek daal maanaam ilimaan moom am na gànt bu waa kon day xëcc kaneen mu ñëw julli gu mel noonu ba tey ilimaan bi dañ ca taamu yéeneem wa zaada dolli na baaduhum lenn ci ñoom fadlal jamaati ngëneelal mbooloo alal xilaafi ànd ak wuute fii zalika ca loolee loolu moom wuute am na ci teyit xëy na maanaam ñàkk ko caa boole mooy li gën a wér waaye ilimaan kat dafa war a yéene maanaa jëlal ma nga ne yéene am ngëneelal jullit mbooloo waaw nga xam ne daf koy yéene jullit mbooloo gi mooy lim ne an yanwiya al imaam al musax istiraatu niyatul imaam yi fi salaatil jamaa de jullit mbooloo la mu yéene ca jullit mbooloo boobu pour ñu mën a am ngëneelal jullit mbooloo waaw loolu moom yaakaar naa ne lim ne matu ko mooy li gën a wér matul mu yéene loolu jaru ko wa yustahabu def na sopp taqdimu sultaani jiital kilifa fil imaama ci jiite dalay wax nag ni ñu war a toftaloo ci ñi gën a yay ñu jiital leen ka ca njëkk mooy as sultaan mooy ki nga xam ne mooy kilifa ak jullit ñi nekk fa mooy autorité bi daal waaw mooy président bi par exemple wala daal mooy gouverneur bi ci gox bi wala mooy préfet bi ci gox bi waaye nag na fekk ba jamonoy baax nga xam ne ñooñu dañuy jàng waaw waaye suñ jamono jii moom waaw waaye daal kii kilifa gox bi moom bu mënee jiite kooku moo jiitu moo nekk ci premier rang bi waaw lu mel ne chef de quartier bi par exemple aalim la jàng na bu boobaa moo gën a yaay nag ci jiite su ma rabbul manzili topp borom kër gi bu dee ci kër lañuy jullee borom bu ñu waree jiite nag borom kër gi moo gën a yay ci jiite su mal mustajiru topp aji luye ja it yu xaddamu def na ko jiital alal maaliki ci aji moom ja waaye tey borom maanaam ki moom kër gi bu fi nekkee ki luye kër gi nekk fi ki luye kër gi moom la ñuy jiital ci ki moom kër gi parce que yow yaa moom kër gi mais dëkkoo fi kon ki fi dëkk mooy borom kër gi donte moomu ko mais moo ko luye kooku moom la ñuy jiital summa zaidu topp aji dolli ko ca fil fiq yi ca fiq waaw bu ko defee nag maanaam summa zaidu topp aji dolli ko ca ñu ngi jégalu fil fiq yi ci fiq waaw maanaam kii nga xam ne dafa jàng fiq kii jàng ko ñoom ñaar bu ñu fi tasee ka ko gën a jàng kay ëpple waaw ka ca raw moom lañuy jiital summa zaidu topp aji dolli ko fil xadis ci xadis waaw ñoom ñaar ñëpp mën nañ xadis bu ko defee bu ñu fi tasee it ki raw mooy jiitu kim raw moom la ñuy jiital summa zaidu topp aji dolli ko ca fil xiraati ca njàng ma waaw ka gën a rafet lem njàng ba tey la ñuy jiital ca ka nga xam ne maanaam ñaara fi tasi ñoom ñaar ñëpp mën nañoo jàng ñu xool ka ca dàq jàng ñu jiital ko summa zaidu topp aji dolli ko ca fil xibaadati ca jaamu ga dégg nga ba tey ki nga xam ne moo dàq jaamu yàlla moom la ñuy jiital ci kim dàq jaamu yàlla moo ko gën a yay ci jiite summal musinnu topp aji mage ja fil islaam yi ci islaam waaw maanaam ñaar dañ fi tase ba tey ki nga xam ne moo njëkk ci lislaam kooku moo gën a yay ci kim jiitu ci lislaam waaw loolu ay kii la rek ay situation wala ay kaale yoo xam ne dégg nga mën nay gaar summa sun nasa bi topp boroomu askan waaw moom la ñuy gën a yëkkati it ca ka nga xam ne moo ko gën a yëkkati ko askan kon yooyu yëpp maanaam
dees na ca tànn ilimaan waaye ñaari ñu jàng moom saa yu ñu tasee rek ka gën a jàng la ñuy jiital dégg nga ñaari mag buñ tasee ñaari mag ñooñee ka ca gën a yàgg ci lislaam ba tey kooka dañuy jiital ci kaw ne bu dee matale na it sart yooyu ñu waxoon muy wàllu njàng mag yu demee noona su ma jamilul xuluxi topp aji rafet su ma jamilul xalqi topp aji rafet ab bind koo xam ne ba tey des na ca tànn ci ki nga xam ne moo gën a rafet moom la ñuy nu ko suñ borom bindee moo gën a mat ay cër kooku la ñuy jiital ba tey ci ci contraire am dégg nga yéen ñaar ñëpp mat ngeen i cër rafet ngeen waaye kii moo la gën a mati cër ba tey kooku la ñuy jiital ci yow summa xasanul xuluqi topp aji rafet jikko dégg nga yéen ñaar ñëpp rafet ngeen jikko waaye ki gën a rafet jikko moom la ñuy jiital ba tey summa xasanul libaasi topp aji rafet ak col voilà waman koo xam ne kaana nekk na loxoo di ko ñeel xaqun xaq fi taqdim ca jiital ga fil imaamati ca imaam ga ca jiite ga fi taqdim ca jiital ga mooy ñu jiital la fil imaamati ca jiite ga wa naqasate mu wàññi an darajatiha wales darajaam ka rabbil daari min ni ki borom kër in kaana neem nekk na abdan di ab jaam aw imraatan wala muy jigéen aw xayra aalimin wala muy aji xam wala du aji xam xayra aalimin masalan ci misaal rek fa innahu naka moom yustahabu def na sopp la ko ñeel ko an yastaniba mu wuutal man koo xam ne huwa moom aalamu moo gën a xam minhu ci moom nee na ci kaawu koo xam ne par exemple moom lañu war a jiital bu toppee lee ñu jàngalee woon rek moom moo war a jiitu dégg nga waaw liñ jàngale woon rek loolu lañ topp moom moo war a jiitu waaye nag dafa am leneen lu dal ci kawam loo xam ne day wàññi darajaam boobee taxoon ñu ne ko yow yaa ci gën a yay moom moo ci gën a yay waaw mais nag dafa am leneen lu ko gaar loo xam ne dafa wàññi darajaam kon bu waa nuñ ca war a taxawee par exemple mu ne la borom kër gi xam nga nee na la woon borom kër gi moo gën a yay ci ki moomut kër gi bu dee ci wàllu jiite ñoo ñëw di julli ci biir kër gi borom kër gi moo gën a yay ci ñu jiital ko ci kaneen ku dul borom kër gi léegi borom kër goo gii ni xam nga moo ci gën a yay waaye léegi bu dee dafa tasanteeg mu nekkub jaam nag xam nga jaam bi léegi kon jaam gi mu nekk wàññi na dara jaam wala sax mooy borom kër gi de waaye léegi dafa nekk jigéen nag xam nga léegi nekk gi mu nekk jigéen daal di ne wàññi dara jaam wala mooy borom kër gi de waaye xamul dara ñàkk xam nga dara googu dégg nga dana wàññi dara jaam dalaa jox misaal rekk nag dégg kon bu boobaa danañ sopp mu wut kaneen nag wax dëgg yàlla nag waaw wut koo xam ne moo ko gën a xam mu tànn ko ne ko nag ah yow mii kat maa la gën a yay cig jiite waaye nag voilà lii ma lislaam sant mooy ma wut ku ma gën a xam gannaaw ba yaa am gën a xam nag demal nga jiite nee na loolu daal dana nekk lu jaatu lii lu matoon di xam la waaw yenn saa yi nga gis ci jàkka ji koo xam ne moo lëggéey jàkka ji wala mooy magum jàkka ji mu mag ci koñ bi nangam ñu jiital ko ci jàkka ji waaye nag yàlla def na faatiha bu leer sax mënu koo jàng waaw dëgg la am nga àq ci jiite gi parce que yaay kilifa gi waaw waaye nag dafa am leneen loo xam ne moo ñëw wàccee sa daraja boobu léegi nag dañuy bëgg nag yow nag nga seet koo xam ne sëñ bi moo la tane nag ko bismillah wallahu a'lam yàlla moo gën a xam kon tey guddal nañ ñu ngi jégalu bu baax dama bëggoon bunt bi yegg voilà lépp lu jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu